ñi ci ñàkk seen bakkan xam naa ni bari na trop. tali bi defati na jee accident bu métti lañ daal di nemmeeku fii ci suñu réew di Sénégal ci tali bi nga xam ne nag moo bàyyi ko foofee ca diwaan bu Louga dëgmal fi nga xam ne nag moo di Ndar maanaam Saint-Louis muy accident bu métti ba ñu bëree bëri nag jot see ñàkk seen bakkan jamono ji nag bilan bi nga xam ne nag jot nañ koo génne juróom-ñaari nit nag lañ wax ne nag ñoo si jot a ñàkk seen bakkan waaye nag ak lu ñu leen mënti xamal ñi nga xam ne nag ñoo di gendarmerie ak ñi nga xam ne nag ñoo di sapeur pompier jamono ji ña nga foofee ca xam ne nga xam ne nag fa la accident bi amee ci tali bi nga xam ne moo jugee Louga dëgmal fi nga xam ne moo di Saint-Louis ñi nga xam ne ñoo di sapeur pompier yi ànd koog ñi nga xam ne ñoo di way takk der nag ña nga fa nag di amal seen liggéey bu baax a baax mais accident bi nag li ko waral bus boobu le nag dayewul ak benn oto dafa daal di daw rek ba këpp ginnaaw bi nga xam ne nag boobu le bus këpp na ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan bari nañ loolu waaye bilan bi nga xam ne nag moom lañ si jot a génne nee nañ lu toll si juróom-ñaari nit ñoo si daal di ñàkk seen bakkan si saase muy accident bu metti lool. daanu si dikkaat si kanam léegi ci suñu yeneen jotaayu xibaar mbokk yi leen jaajëfal ci ànd beeg Buzz Sénégal Actu leen wax ngeen woy di abonné tey activer cloche de notification bi jërë ngeen jëf.